koor war nañ ko waxtaane ndax moom sax ci la nu nekk koor buñ seetee ne at mi nga xamee ne ci la ko yàlla farataal mooy at mi ñu farataal asaka kon asaka yaram la nit ki bu dundee di lekk di naan na mu ko neexee fukki weer ak benn leen ci def mu jox ko boroomam mu génne ko ci dundam koor nag ay njëriñam bari na bari boo xam ne mëni fu ko xiyaas buñ tàmbalee ci ne doomu aadama am na deret ji ñuul joo xam ne day dugg xolam deret jooju lu nit ki gën a nekk ndaw wala mu gën a bari deret la deret jooju di gën a bari te day muur xolam te deret jooju noonu leer la leeru yàlla koor nag daf koy woyofal ci kaw bu fekkee ne nit ki def na koor ni ware koor daañu wax ne ñetti xeeti koorin la am na façon koor woo xam ne nit ñi nga xam ne gëm nañu yàlla amuñu xam-xam góorgóorlu wuñu xeruñu ci yàlla lu dul dañuy def rek ngir war na leen rek gis na nit ñi di ko def ñu di ko def mooy seen koor moo di bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi lekk bàyyi naan suba ba jant so kooku yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na lu ci wax ndax neewoon na képp koo xam ne bàyyi woo wax bu ñaaw bàyyi woo xalaat bu ñaaw suñu borom amul soxla ci sa xiif boobu ak sa mar woowu ci nga xam ne dafay bàyyi lekk ak naan bàyyi wax lu xaraam bàyyi xool lu xaraam kooku ci boppam moo ëpp daraja ci waxoon waaye daraja ñetteel ji nga xam ne xaasatul xaas ñoo ko jagoo mooy kooru aarifuna billahi yi mooy ñi nga xam ne yemuñu ci bàyyi lekk ak naan bàyyi xool lu xaraam bàyyi wax lu xaraam bàyyi wax lu seen yónnewul waaye loo xam ne lii sax waxtaanu kese la amul bàkkaar sax dañ koy wattandiko seen xol itam daañu ko sàmm ba xalaat bu ñaaw sax duñ ko ci jéem a xalaat dañuy yéene saxal turu yàlla ci seen xol rek bari jàng alxuraan ak fàttaliku ëllëg teewlu seen bàmmeel xam ne dañ ci dugg koor googu nag bu ko doom aadama bi saxalee kooku mooy koor gi gën a sell mooy koor gi nga xam ne nee ñu li anna fil jannati baaban laa yaqif fii siwa ahlu siyaami faxtasib moo tax ñu naan àjjana am na bunt boo xam ne way woor ñi rek ñoo cay dugg imam Malik daf daan woor ci weer wu nekk ñetti fan ndax gannaaw jëf dañ koy ful ba muy fukk bu dee ñetti fan ci weer bis bu ci nekk ñu ful ko ba muy fukk kon dana mel ne woor na weer yëpp kon mel ne woor na weer yëpp day mel ne woor na dundam duñ juddoo ba ñu mu fiy jóge dégg nga koor bi nga xamee ne loolu am na ci dana tërbiyee nit ci zahir wa batin maanaam ci zahir ak ci batin ni muy yare nit ci zahir moo di tàmm gi mu lay tàmmal wuuteeg sa bakkan ndax da ngay xiif gis ñam doo lekk mar bi bëgg a dee gis ndox mu sedd doo ko naan jëlali naan doo ko naan waaye boo dee nit ki nga xam ne dafa jox koor xaqam dëgg xelam sax bi ca dem du ko jéem a xool sax daf koy dëddu du muy wane ne daf ko jaayanteeg boromam xelam te njaay sa xel warul a dellu ci li nga jaayoon njaay mu mat nag rawatina moo di diggante jaam ak boromam bu ko xasee jaay bu mu ci def xelam bu mu ko fàttaliku bu mu sax tawat itam naan koor metti na ak naan lee mu jeex di ko yàkkamti ndax nit bu ñëwee fi yow nga won ko ci say waxin wala ci gisin ne yow day yàkkamti naa nga dem kooku sa nekk dootu neex te koor gannaaw dafay seede nit ci ëllëg te dana soowee nit yomal qiyaam nit ki waru koo wan dara ci ne doy la naa ci yow wala na nit ki nga xam ne jox na koor xaqam yooyu yëpp dana sàmmonteen moom tàmmal gi mu koy tàmmal mu wuuteeg bànneexam dañoo bëgg bu koor gi jeexee itam mu tàmm loolu wéy ci bis boo xamee ne gis na luñ ko tere tàmm googee mu ko tàmmoon mu bàyyi loola mu def ko ci cëram yi nga xam ne mooy juróom-ñaari cër yi ko suñu borom dénk yëpp du ci xool lu xaraam ndax du ci déglu araam ndax cër yooyu yëpp bu ci nekk tarjumaan la ci xol bu ci nekk dafa mel ne que ak lii ñu ci nekk ba jàpp ci xol bu ci nekk day jeexital ci xol xool boo xool loo xam ne di lu xaraam la dana jeexital ci sa xol te daf cay def ab gàkk boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na du dañ ba yowmal xiyaam du dañ moo di lan boo ko tuubee génn ci ba faw fas ko yéene bañ caa dellu itam dana dañ waaye dana fekk ne loolu yi boo ko defoon te fekk gàkk boobu néew fa dana lay yokk boobee la wax ne dootoo ko dab maanaam dara raw na la loo xam ne du la dabu mais sallallahu alayhi wasallam wax na ne doomu aadama dana gis bàkkaar boo xam ne dana ko yóbbu àjjana ba mu ko waxee saaba yi jaaxle ñu ne ko loolu na mën a amee mu ne mooy nit ki nga xam ne ba mu jëfee bàkkaar ba noppi dafa tiit moo xam ne dana taxaw ci kanamu yàlla te dana ko laaj te benn mu baal ko dana mën na koo toroxal ba noppi baal ko wala buñ ko rammuwul mën na fekk ne dana ko dugal safara ndax am fóot lay doon gàkk boo gis fóote ci war mu fàttaliku loolu tiit diirub dundam di yokk ay jëfam yu baax ngir suñu borom baal ko
di ko def ba nga xam ne yoolam dana bari goo xam ndax ay jëfam ak cawaram ci jëm ci yàlla bari goo xam ne bu dul woon bàkkaar boobu mu def woon bu dul woon tiit moomu mu tiitoon kon du ko def kooku kon ñu ne loolu sowe na ko ba tey ñaari jëmm daañu bokk def benn bàkkaar ci am ci yool boo xam ne dafay nekk ay angaar bàkkaar boo xam ne dafay nekk ay angaar ci am ci lu tuuti ci am ci lu toll ne diggante asamaan ak suuf ndax dañuy seet seen xol ci waxtu wa nga xam ne ñu ngi jëf bàkkaar bi ki nga xam ne dafa jëf bàkkaar bi woyofal ko lool defu ko muy dara kooku moo gën a rëy bàkkaar waaye ki nga xam ne bi ñu koy def dafa tiit xam ne mu ngi def lu bon te xamul lu ciy mujj ba mu fa jógee mu nekk ci xolam kooku moo gën a néew bàkkaar kooku itam ki nga xam ne xaala boobu maanaam melo woowu nekk na ci moom ba noppi ba mu fa jógee mu gën a yokk ay jëfam te tuub kooku moo gën a néew bàkkaar tuub nag dafa am ay sart mooy waxtu yi nga xam ne ni nit ki mu ngi tuub na am rëccu ci ne bu yëgoon du ko def na ko metti ba naqari ko ba mu rëccu ko ñaareel bi dafa si yéene dootu ko def mukk ba mu dëgg ci moom loolu moo di sart tuub waxtu woo xam ne loolu am na rek suñu borom baal na ko loolu wér na koor bi ñu seetee ay yoolam dafay yool yoo xam ne bari na li ñu waxoon ne dafa am deret yoo xam ne koor daf koy woyofal te daf koy sellal ba nga xam ne xol bi du muur xol bi ba maanaam mu lëndëmal basiraam basira xamu nuñ ko mën a waxee tubaab daal intuition la koy wax basira daal mooy gisu xol mooy leer xol yi daal dañoo gën a leerante dañoo ëppante ay leer yàlla képp koo xam ne moo la ëpp leer ci xol moom la jaamu yàlla di gën a neex ci moom la jaamu yàlla am di gën a sell moo lay gën a itam ragal def lu bon nit ki nga xam ne moo la leeram néew mën na dem ba tollu foo xam ne sax dana jëf rek yi ñu ko sant waaye du ci am bànneex wala sax léeg-léeg mu dem ba nga xam ne jëf ji bu koy jëf tàyyel la ciy am boo xamee ne julli jot na xolam dana ne tikk ndax tàyyel ji mu tàyyele jóg loolu itam di nga leer gu yées gu dellu gannaaw moo koy def leer boo xam ne dafa manqué nit dana dem ba nga xam ne nag leer gi daanaka dafay jeex tàkk xam ne li muy wuuteeg yéefar bi tuuti lay doon kooku moom lañ wax ne reynu lañ ko tuddee reynu mooy xomaagi xol boo xam ne dafa xomaag xol nag bu xomaagee dara melul ne di teewlu bàmmeel yi te di fa wéet di delloo sa xel ci ne fii ngay mujj di def ci sa xalaat yax yooyu nga xam ne dafa ràpp te ëllëg ci si biir seeni borom fee ñu nekk dara du leen fa fekk lu dul luñ jëfe woon ak di jàng alxuraan ak takkoo jàkk ak di toog ak borom xam-xam boo xam ne dafay waxtaan la ci delloo si yooyu xol waxtu woo xam ne nekk na lu ñu tuddee rëynu am na ci moom loolu moo koy dindi ay darajaat la nag daraja kenn ki mu ngi mel ne ci misaal ku gumbo kenn ki mu ngi mel ne ku tëx gumbo kenn ki mu ngi mel ne ku opp kenn ki mu ngi mel ne ku dee ci nag alquran nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam innaka la tusmi'ul mawta wala tusmi'u summa du'a iza walla mudbirina ci nelaw mën nañ ko yee ci nga xam ne itam dafa gumbo mën nañ ko wax mu dégg ci noppam ki nga xam ne itam dafa tax mën nañ ko misaal waaye ki dee kenn mën na li ko dara kooku mooy ki nga xam ne moom naagu na ci yërmande yàlla moom xolam dafa set dafa lëndëm koo xam ne moom la ñu al xulf xol bi dafa dugg ci biir xilaaf boo wa qaalu qulubuna xulfun mooy li yéefar yi tontu woon bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi waare loolu lépp nag bu waxee ne koor dafa mel ne saabu ak odd sagal boo xam ne dafa jàpp mbub mu tilim ci kaw bu jëmm ji jëfee koor ni nga xam ne noonu la ko war a jëfee kon weeru du dee mukk weeru koor du jeex mukk lu dul moom ci boppam yokku na ci digganteem ak boromam loo xam ne mënu su ko xiyaar te képp koo xam ne jéem nga sellal sa koor balay weer lee dee loolu dana la leer da nga ko xam te kenn du la ko wax waaye nag dafa aajowoo jihaar loolu moo tax jihaadul akbar jooju ñu waxee woon mu dikk ci koor kon doomu adama bi li tax mu bokk ci yi gën a màgg dafa bokk ci nga xam ne dana tax suñu borom mu nuyoog suñu borom ndax suñu borom wax nañ ne am na juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent ci yi nga xam ne rek moom la doomu aadama xam ci àdduna bokkul ak turam ba nga xam ne boo ko tuddee day dal ci moom na nga xam ne noonu la marto di dale ci dëkk nga xam ne loo ca ñaan suñu borom wuyu la du ko delloo mukk waaye tur yi nga xam ne moom la ñu xam bu ci nekk dafa am maanaa moo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna allaha taala xalaqa adama ala suratihi wa ulama yi am nañ ci ay ixtilafat waaye ñëw na ci tawraat ñëw na ci injil l'homme a été créé à l'image de Dieu